Mbokki Sénégal jëm ju doy war nga ni jëm ji Yalla may nga ni Serigne Maodo borom solution amana ko dal ko dem ci mom dal di am solution Serigne Maodo diko Yalla may ki walum fati diko Yalla may ci walum seen kon dal Mbokki Sénégal daw leen gaaw ngeen dem seen Serigne Maodo lepp lu ngeen bëgg ci seen walu mbir gi ram wala ngeen bëgg ko xam ci seen avenir daw leen gaaw ngeen dem seeti ko mu nekk jëm jo xamanteni liste xaar ne na la mo ci man dalay xol legi gis na legi waye bu bëggi karange wala ubik wala wërse ga bayre lepp lu ngeen xamanteni bëgg ngeen ko yow mi febar te wu faju yow mi bëgg ak noor yow mi bëgg soxna yow mi bëgg tukki bëgg ay ke foku li jëtte mutel dawal gaaw nga dem seeti Serigne Maodo borom solution ne na la lepp lu ngeen bëgg ci lu baax lepp lo xamanteni ngeen ko bëgg Yalla dajale nako ci mom bu ngeen demé ci mom fekk ko fa mu dimbal leen taxawu leen safa seen ay jangoro daw leen gaaw ngeen contacté ko ci 77 691 91 31 Serigne Maodo borom solution dal mo yor solution bi.